ak sama technicien bi dama ko teg par benn mais dama koy ramasser rek. waaw léegi kii nañ ko déglu. mais kon Arona ani Ben Laden. ñoom nee nañ Ben Laden sànni nañ ko ci géej gi. yow loo wax yow. deewul. mu ngi dund ba tey. mais c'est facile. kon de war na maa gerte. parfois ñuy orchestrer Ben Laden a fait ses formations une partie de sa formation biir CIA. tey Bush loolu lañ koy toppee. tribunal militaire bi loolu lay nekk di règle. Obama moo déclenché presque en 4 ans ci mandat yi mu toogee presque 8 guerres. voilà jàppale ñaar yooyu dinaa ci ñëw. ñu dem ci benn vidéo. voilà léegi ñëwaat ci beneen kii bi. voilà dama bëgg a ñëw ngeen baal ma de parce que Baye Samba moo gën a miin bi. voilà ma ñëw ci beneen vidéo bi. ñu déglu bi. d'origine c'est des juifs. ils font un business sur la Kaaba. nee na Saoudien yi origine juif la. sol slip. Makk fi mu nekk nii. Jidda Rihanna demul Jidda def fa concert. voilà keneen ak ñoom Eminem ñoom ñëpp ñëpp nañu waaw. Makk légalisé wul sangara. dégg ko. déedéet l'Arabie Saoudite c'est le 4e pays exportateur de whisky dans le monde. fi ñu dem ak. ouais Makk où sont les. ma ñëwaat ci dernière vidéo. bañ ñu gagné tam. côté. tu as vu comment on a dupé l'humanité nga dugg biir Israël Palestine guerre bay am entité bi ñuy wax Hamas ñu bari jàpp ne Hamas bii c'est des Palestiniens alors que Hamas Mossad moo ko créé c'est des Israéliens di sol mbubbum Palestine di toog ci table de négociation yi di waxtaan ak Fatah di régler ay élections di coow di guerre ak ay Israéliens alors que c'est des faux drapeaux. voilà pourquoi kon ñu doyloo loolu parce que ndaw si laaj ñu ko pourquoi Donald Trump tamit di ñëw mel ni ku xamul loolu. muy mën a xamul ba dugg ci affaire chrétien yi. voilà maanaam booy bi bon nga baal ma ne ko booy bi parce que maa ko mag. non seulement que intellectuel la mais amul lu muy sendee lu muy liir. ni mu koy jotee la koy joxe. c'est grave. day dem daal liir ko rek. maanaam boo xoolee sax dafa yaakaar ne lu bees la wax lii dafa yàgg ci terrain bi. oui lii. information lay liir wala mu ko déggu sendewul. de xaaral ma génn wax lu kenn waxul sa waay wax nañu lii ba ñu tëral ko. parce que daf ñuy andil xuloo yu yàgg ma njëkkee ci affaire Ben Laden. Ben Laden ku ne xam nga Saoudien la xamoon nga société ay. waaw Saoudi Ben Laden. moo toog ba gis ne américains yi ni ñuy diriger monde bi ba xëy Arabie Saoudite lem leen ak situation musulman yi ci monde bi dafa métti mu gàddu xeex bi comme mënu ko def biir Arabie Saoudite maa ngi rappelé wu suma benn xarit Abdoul Latif Tëngéej la nekk mu may nekk étudiant mu ñuy nettali ne université bu Médine xam nga fu mu nekkoon Ben Laden day ñëw restaurant fekk ñuy lekk quoi benn repas mu leen étudiants yi def alxuraan jox leen ginaar ngir fonk quoi. Ben Laden xajoowul woon ak américains yi ak situation musulman yi ci monde bi mënu ko def mag mu daw demande exil fële maanaam làqatu ji Afghanistan. gis nga nag tombé xeexu Union soviétique ak Afghanistan takk Ben Laden joué ci rôle bu am solo parce que seen dëkkandoo bu ñu fat la. jamono jooju xam nga États-Unis comme grande puissance bi nekk ci kanamam mooy Union soviétique day bëgg mu disparaître comme léegi rek ñaari xeex bu xeex da nga gis États-Unis fu muy xeex Russie mu ngi sot. Russie fu muy xeex États-Unis mu ngi sot. moo continuer ba léegi Ben Laden lan la mën a am bay am formation CIA non au contraire américains yi ñoo doon dimbali afghans yi ci Union soviétique pour ñu daanu parce que dañu bëgg Union soviétique daanu doo nangu pour dóor sa noonu. sa noonu da nga koy utiliser pour dóor sa beneen noonu loolu Afghanistan yi def pour jël information ci États-Unis pour mën a duma Russie parce que États-Unis dem na ba abal leen yoo xam ne sax dañ ci mën a àjji ay avion te commencement ay paak ay xeer lañ doon xeexee ñu ne waa ji formation CIA la erreur boobu na ko xool formation ak ñu lay jox information pour nga xeexe ko bàyyi xel ne bokkul Ben Laden deewul moom naa ko noppal man dem naa ba Égypte ma joxoon bi ci mbedd yi gis ci vitre benn livre ñu ne Saddam lam yu adam kooku dafa bëggoon riime rek mais xam ne lu mu wax mu ne Saddam kenn penduru ko. xam nga Saddam terminé par mime. lam yu adam terminé par mime ma ne kii day riime quoi day rab. ñu pendre Saddam ci kanamu àdduna si mu bind livre bu nga ne Saddam lam yu adam mooy kii naan Ben Laden deewul. yow nee nga wanewuñu ko dañu wan. nee na boo watul sa Ben Laden ma nga États-Unis. mais nañu wan fan la nekk États-Unis moo gën a gaaw di. moo tax nag oustaz il faut faire la part des choses. waaw léegi xam-xam. bokkul dara akum njàng. très bien léegi ma ñëwaat ci beneen cas muy ne origine saoudien yi juif la fekk na xuloo bu yàgg ci diggante nga daan dégg chiite yi sunnite yi attaqué leen ne juif la ñu nga dégg chiite attaqué loolu dafay yàgg
parce que ku nekk yaa ngi tuuma sama da ngaa takk ci juif yi am ñoo xam ne sites yi rek la ñuy yekk dañoo collaborer ak juif yi nga gis Arabie Saoudite ñu ne dañoo collaborer ak juif yi yow boo xoolee Alu Saoud seen maam Abdoul Aziz ca jamono Faysal nga xam ne daanaka juif yi ñoo ko rey Faysal Abdallah. juif yi ñoo ko rey nga xam ne ñoom dañuy nekk ay conservateurs yoo xam ne yi ni ñu fonkee sunna boobu ñu fonk xeex ak ña fa nekk ba toog Arabie Saoudite nga dégg ay wahhabiste yooyu yëpp ñëw fi fekk la fi li ma gis Ben Salman bii Ben Salman du buur de Ben Salman baayam moo tudd Salman mooy roi bi système Arabie Saoudite du principauté royauté la bàyyi kii ngay gis nii moo nekk ci nguur gi kii prince héritier la ñaata famille nga gis am ku génn dévier ci famille bi te borom xam-xam yu bëri àndu ñoo Salman nii li muy def. Ben Salman nii ñu nga fa àndu ñoo moom léegi nag mu gis li dérive waa ji mu naan gars yi dem nañu ba Màkka non bu mu jaalee Jeddah en tant que capitale commerciale ak wala Màkka capitale religieuse ak Médina capitale islamique nag ko ràññee bu baax fële c'est la politique te ñoom dañu andi misaalu Kaaba gi teg ko di def lu leen neex ñaata du surtout Yuusufa yi ñoo nekkoon fii Égypte ñaata nit ñu baax nga gis seen doom yi dévié Yuusufa xoolal bu ñu fatoo Égypte dañ fa nekk ay génération bu Yuusufa dee génération ñëw ñu andi fa ndëngate ba yàlla yónni Firawna ci ñoom pour mu yar leen. ñooy banu Israël bi ngay dégg. est-ce que seen maam yi baaxuñu kon mu ngi jaawale tooñ nga famille bi nga naan ay origine juif lañu. ku jàng Alu Saoud fa ñu jógee nga naan juif lañu boobu nga baal leen àq bi ci mujj mooy ban. mu ne waa Hamas. Mossad moo ko formé. waaw est-ce que mu ngi réfléchir. est-ce que mu ngi réfléchir. jànd laaj nag aussi. maanaam ñaari état juif ñoo doon xeex quoi. juif yi di dee fii ak juif ñu bañee bakkanam tuuru. juif ak moo bañ benn juif bu dee. xanaa balaa jot ngeen toog ci table négociation sax bañ a xeex ngeen nekk ci jàmm. waaye surtout. Hamas gis li nekk ci terrain bi Gaza histoire li Quran nettali ci Palestine hadis yonent bi nettali ci Palestine xeexu musulman yi juif yi nan lay taxawee ba musulman yi dinañ gagné nga teg loolu yëpp. di créer ay affaires yoo ne boobu daal dama koy dénk. li muy liir na koy send balaa muy génn. parce que day jaa affaire philosophie. te suñu boppaa gën a tàng bopp bi. ngeen baal ma suñu bopp moo gën a tàng boppam. du loo jot wax ko te doo ko xool. dafa war a am filtre. voilà maanaam nga filtre li muy jox mu ngi joxe information ne yàgg na fi. waaw te pour moom day joxe lu kenn déggul. te nga baal ma information yu bëri c'est véhiculé par les lobbies. mais c'est ça. c'est des lobbies franc-maçonniques. ay xeexu nit la gàddu nii. te xamu ko nag. dem na ba nee na am na président yi bu ñuy dem sax du seen jëmm ñooy dem quoi. man de wax dëgg fa yàlla mosuma kaa déglu. non non te it bu ma ne amul xam-xam waaye ba ma ko rombee daal dégg mu naan Michelle Obama góor la. laa ca pare man bokk naa moom. booba daal gërëm bu baax suma xarit bu baax moom a ci ñëkk a def Mokhtar Fall. man daal booba laa ca pare Mokhtar Fall ndeysaan mooy frère Zeynab Fall. ndem si yàlla yàlla na ko yàlla yërëm moom moo ma njëkk man dégloo naa boobu mais brièvement laa ko romb mu ne ma xoolal delluwaat ko mu déglu ko moo ma yónnee sa vidéo ma ne ko naa ko décortiquer ngi nga temps bee xat mais wax leen ni xale bii woo leen ko ngeen wax ko mu def ndànk. absolument. information yi muy joxe sax c'est grave pour moom. insécurité am sax baaxul parce que doo jàng rek yeewu nekk plateau yi di wax lu ñuy tafe seen gémmiñ fekk yow del sende li ngay jot daal moom laa koy ñaan. beaucoup de gens yoo xamante ne ñu ngi jëlee information di ko wax fekk ne information yooyu c'est fait à outrance pour ñooñu ñoo ko def exprès véhiculé par des lobbies maçonniques. par des juifs gars yi bëgg gëmloo nit ñi ay pensées yoo xamante ne c'est des pensées yu jéggi dayoo parce que man li ma koy conseiller moom Arona rek parce que c'est un frère yor naa numéro am mos nañ bokk plateau ci benn site mais li ma koy conseiller mooy buy wax na xool li muy wax parce que des fois mu tarxiis mooy lan nga dugg ci mbirum christianisme mbirum jullit di ci wax yoo xamante ne tey mën naa indi guuta ci réew mi kon nag moom bu dee day sàkku xam-xam na xool ban xam-xam lay sàkku ndax xam-xam boobu muy wax méngoo naag suy gëm est-ce que mën naa yokk réew mi wala mën naa wàññi réew mi parce que Sénégal dañuy jékki-jékki gis benn nit rek ñu def ko borom xam-xam muy wax lu ko neex ñu koy tàccu tant que yaa ngi wax ju rëy ñu lay tàccu kon na bañ a tarxiis dugg ci mbirum religion ak yooyu parce que mën na ko jural ay guuta ëllëg c'est un frère loolu laa koy conseillé dañuy profité gërëmaale Mokhtar bi mu la wax nii sax Mokhtar Fall parce que dañ ci échange yu bëri
xam nga dëkk yooyu dafay faral di dem. Si, si. essence yu bëri sax. après dafa ko jox ma ne kii daal. dañ koy tegaat ci yoon. ay parce que xalaatam yi. dafa ngeen baal ma jugé ma ko. mais li ñuy jàngal ci nit dafa naw xalaatam. te soo nawee sa xalaat baaxul. del sende booy Arouna del sende information yi ngay jot. del ko sende balaa ngay génn ci plateau yi. yi muy wax ne problème yi ma ni Cheikh Omar Diagne ñu ngi maîtriser gën ko maîtriser. vraiment ay xuloo nit nga ñu andil. voilà ay xuloo nit léegi pour tëjee ay tuumalaate nga ñu andil. dafa am benn texte bu ma bëgg tëjee. j'ai vu que mu nekk benn texte bu intéressant muy bu commissaire Sadio bi mu bind. nee na il se pourrait que je me trompe. Peut-être lourdement, mais je pense que se taire sous prétexte qu'on exerce des responsabilités ne me paraît une posture adéquate, acceptable, judicieuse, encore moins justifiable. Nos autorités gouvernementales s'évertuent à une ingéniosité salutaire et pas